Aliou Laye. Aliou lan nga ci xale bi ñu faat. doom la si man parce que papaam ay ma rakk lañ waaw. d'accord xale bi nu mu tudd. Diary. xale bi war a toll si ñaataat. à l'âge de 12 ans. ndax mën na noo xam mbir mi nan la demee ak nan ngeen ko yëgee. ñun xamuñu ñoo jékki-jékki ñu koy wër mënuñu ko gis mais ki jëf-jëf ji tamit man je ne comprends pas. tamit àdduna waru la jala yenn yi xale bi nga xamante nii boo taxawee sa biir bi lay yem c'est à l'âge de 12 ans nga ne danga koy def yenn yi ba pare faat ba kanam. d'accord ñu gis li ñu jaaxal lépp amee ci biir koñ bi parce que fi kër gi xale bi dëkk ak fi ñu faatee xale bi lépp ci biir koñ bi la nan la loolu mën a amee ak ci ban waxtu la xale bi demoon ngeen ko doon wër. xale bi mi ngi naan ma si guddi gi lañ ko doon wër parce que man teel naa tëdd ñun ñoo doon foo fii ak xale yi man ak sama morom yi ñu ne même génération ñuy taalandi hôpital foo pare dem sangu dem tëdd nelaw maa ngi naan nañ ko mais tamit suñuy xale kër duñ génn guddi tamit jëf ji daal ñaaw na ba fu mu ñaaw yem quoi yàlla baax na. d'accord ci ban waxtu ngeen découvrir ne xale bi feeñ na ak ci ban anam la feeñee. suba si nii rek man dan ma yee ñu ne ma lii la ma jug dem yam si tamit mu doon li nga xamante ni métti na trop. ñu ngi gis benn ndaw su police jiital dugal ko ci oto bi ñu ne moom mooy femme bi doon menace kër gi moom moo découvrir corps bi ci ban anam lan la expliqué ne ci la découvrir corps bi. non anam bu ñaaw neexul expliqué daal rafetul. mais pour ñu xam parce que ñu bari ñu ngi naan dañ ko dugal ci salle de bain bi ni def ko ni ko ndeyab juree ray ko xamuñu dañ ko jam xamuñu da ko rendi xamuñu ban façon la ko faatee. li ma for daal si ay cadre daa sekk ak moom ba pare. si xale bu ndaw yu toll nii. ba pare faat ko. faatin bi da ko rey wala da ko jam wala ban façon faatin. non loolu moom dégguma si dara. parce que bugguma sax jàkkaarloo moom parce que mënuma ko aw ma kàttan bi. d'accord ci yu mel ni amee coow li day bari gis nañ ñu bari naan ay bay la bi daa bari xale bi ci kon mel ni ki def loolu ku xawoon la jël waa koñ bi la tam ku est-ce que nit ku lucide la aussi. xawul la jël waa koñ bi de. maam trian la. waaw trian la si gàttal loolu jarut a wax waaw barki demoo Ndiaye fii lan am kun may bu njëkk mu àbb ko téléphone am dem jaay téléphone bi aal ma woote mu aal ko woote dem na yoonam waaw. kon ki ngeen jot moo def jëf ji kon ku ngeen miin ci koñ bi la. waaw kon miin ci koñ man moom sekkuma moom wax parce que dafa am jëf ci ma defoon waaw. ana ba jëf la defoon. non ci affaire jaay ak jënd si sama 200000 mu bëgg a tëdd sama 200000. waaw ma xam nga rek góor ak góor moom mooy loolu foog nga def dara foog ñu jox la sa yëf waaw naa loolu kese la quoi mais yàlla baax na. tey kii jëf ji ku góor ki ba ma doon déclinél âge ba ku góor ki ci ban âge lay war a toll ñaata lay war a am ku góor ki. dëgg fa la kooku moom man mbiram sax du ma bëgg a wax ay mbërëm xaw ma si moom dara. mais moom ak xale bi. comme. moom ak xale bi bin faat. waaye xale bi 12 ans la am xale bi nii la toll. ki ko faat à peu près ci ban âge à peu près boo doon déclinél. de 37 ans wala 37 ans 38 ans. dafa dëkk ci kër gi wala dafa locataire la fa wala ban façon la dëkkee ci kër gi locataire la wala ci kër gi la dëkk. kër gi yaayam la moom moo nekkoon kaaw di def ay luumal ñu indiwaat ko fii waa gaale bi ñoom dem nañ moom moo fi des. kon moom Europe la nekkoon di def ay affaire ba indi ko fi. et biñ ko fi indee nag bi ngeen yëgee faat gi moom bi loolu amee dafa daw. dafa dem na. kooku def jëf ji ban tur lay wuyoo. El Hadj la tudd. El Hadj Fall. tey mu def ci sa doom tey ji ana boo jàkkaarloo woon moom tey ji lan ngay bëgg lan nga bëgg yoon def liggéey parce que def na loo xam ne tey lu doy waar la. ma ñaan yàlla bu ma jàkkaarloo moom rek parce que Sénégal tey fu mu toll nii mooy loolu doy na waar trop ma ñaan yàlla bu ma jàkkaarloo moom rek. yéen nan ngeen koy dundee yéen membre famille bi seen doom kenn ñu koy wër ba gis ko ci ab salle de bain bu ñu fekk ñu jëflanteeg moom rey ko naka ngeen koy dundee. loolu dafa metti daa metti neexul. ndax xale bii ñu faat daan faral di génn wala c'est la première fois mu génn ak ci ban anam la fexe ba fexe am xale bi ba mu ñëw ci këram. si décembre bi ay kaay ma jëndal l'hôpital ñoom si buntu kër gi lañ doon taal l'hôpital ma romb ko
dem Taliba mu ne ma Aliou kaay jënd ma pétale dama ñëw jëndam pétale ma ne ko xaaral ma ñëw jënd la pétale ma dem nag ñuy tooñante noonu ma sama xarit yi ñëwaat bu ma ñëwaat dama xëppoo rek dugg sama nekk dama xëppoo rek dugg sama nekk kooku lu mu bëgg laa bëgg bëgguma leneen lu mu bëgg rek laa bëgg yooyu lu mu bëgg laa bëgg su ma lépp la tey anam bu ñaaw bii mu demee tey kii ko def toll ci à l'âge de 35 ans tey nga wax xolaan de tas na yaakaar xam mais def na loo xam tey àdduna yëpp a ngi koy ñaawlu moom boo amoon loo koy kàddu parce que dina seetaan Dakar ba dina seetaan 221 nga wax xolaan moom mi jëf-jëf ji. bu bëggee jàmm na dem si loxoy yoon joxe boppam pare naa si. d'accord su bëggee jàmm na dem ci loxo yoon joxe boppam muy ak faat gu nu nemmeeku fii ci Malika ci terminus bi xale bu am 12 ans lan fi violé ba pare rey ko neen ki koy jëf-jëf jooju mi ngi toll ci 35 ans kon du xale ma ko jëmm la nanu bàyyi yoon def liggéeyam police scientifique ñëw na sapeur ñëw na police ñëw na li des nag mooy ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam mais xam naa ne daal ñaaw na ba fa ñaawi ni yem